yaa xam nga ko non. waaw waaw léegi moom nga dégg nii jël na sa parole wax ko ci singalam qu'est-ce que ça vous fait waxoo ci dara yow. waaw lu xam nga loolu tey jii du ma ne gulet parce que samay doom lañ bu ñu jël samay affaire kat la ngay jël. kuy sa doom nga ni Lama Ndiaye. say fils la ñoom ñëpp. Lama Ndiaye mi ngi xew bay bëgg a dee ki xaw leen yóbbu laaba si na mooy sa fils. suñ jëlul sama yëfu keneen la ngay jël Ousmane Bongo moo fi ne moo tax ñu jëlee Ousmane Bongo wala dafa am leneen. mais Ousmane yow yërmande sama yàlla yaa ko moom yow. gëm sa bopp sama diine. waaw aar di ma jàngal ba ma soppale ko doon jinne caatu waxkat yi Ousmane yegg si na Ousmane Bongo is coming God who sent me I'm the king I'm the best. loolu mi ngi sama son waa koñ bi kaay leen xool. lii protégé nga ko yow ba pare. yàgg na mi ngi sodaaw. mi ngi sodaam mi ngi fee mu tudd BCA. xam nga li ci yoon wax li ngay wax nii nee nga daf la plagiat dafa jël sa wax. loolu nga wax article 35 sama avocat liggéey na loolu ba pare. waaw yow lii da nga ko yóbbu jaay avocat. lii loolu. ay taasu kese. gars yi kay da ngeen mën kay ku mën moom wax dëgg fa yàlla waxal say wax rek ci bàyyi waxu jàmbur. mais Ousmane nag sincèrement. man déggoo leen ma fenn ma taxaw di wax waxu jàmbur ak nu mu mënti demee. Ousmane est-ce que fiiroo rek lii mu génne neex sénégalais yi bëgg ko nga xaw a fiir rek. man ni mu viral lool ñëpp di ko déglu mu neex. mais Lama Ndiaye dafa mën. waaw macha allah bu dëgg rek neexee. waaw waaye nag. dafa jël sa yëf. te question dafa jël sama yëf sax donc sant yàlla quoi wax tey ji amaana yërmande sama yàlla bu neexee woon du ko jël. woo nga ko téléphone wax ko wax seeg moom. non non wala waxoo ko ci dara. non non. léegi yow la nga ci prévoir def. man waaw. ba koog loolu xanaa xoolal leneen. ah non dama xalaat ni xam nga ay dem tribunal ay yéeg ak wàcc yooyu day xaw a yow Mass yow xam nga ma yow mani la yow xam nga ma comme li ma la waxoon ci koor gi man du ma doomu kenn du ma fiisu kenn di si comprendre nga. waaw noonu la demee. d'accord looy préparé génn. lu tax di tax wootal bi tax buñ ko tax war a tax dugg suuf naa ba tax. Ousmane lii génn nañ ko ba pare nga bëgg ko génne yow. kan ma ko génne. Papa Ndiaye coppet. ma juum nga. Dame Sène génnewul li. juum nga. Ousmane Mbaye génn na li. juum nga. lu tax ñu juum ñu. waaw c'est parce que maa ngi génne. mais lii yëfi jàmbur la li ngay wax nii. waaye xaaral nga doon. mais yow lii yëfi jàmbur la di. ma ne yëfu jàmbur du yëf. jëlal sa yëf te ba ma sama yëf. Ousmane sa diggante yàlla lii nga nar a génneel Sénégalais li nga wax nii. xam nga lu ma nar a génne ak Sénégalais. waaw bu tooñ teewee. ki àtte tooñ teew. waaw ñu jël tooñ teg ko si kaw tooñ ki tooñ ki ñu tooñ ku tooñ. léegi ay riim nga jël quoi. lii loolu yow. man damay aar. ak lan. man kay pare naa yéen lii. kon gars yi